benn tawat bu njëkk bi mooy feebaru bopp yi lépp lu laal bopp yuur nga xam ne mooy wàllu crise yi épilepsie yeeg yépp rek jekk-jekki nelaw crise di daanu wala crise xëm nelaw lu yàgg wala teqali kook sa sago ba ci crise yi nga xam ne ci xol bi lay tàmbalee ñu koy tuddee cardiaque asimatun qalbiya bokkut ak dimaaqiya beneen bi ci topp mooy wàllu li ñuy tuddee alxasabul warek yi mooy nerf sciatique yi nga xam ne tamit bokk na ci li gën a sonal nit ñi ci jamono ji muy jafe-jafe sadid tawati sadid yooyu nga xam ne lu yaatu la te dal ñu bari léegi ñaar yooyu daal lañ bëgg a wax incha allah bu ñu ko sunu borom may rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wàllu tawati bopp yooyu muy neer yi may dellu di fàttali ne nit ki bu xasee feebar li gën ci moom mooy la gënoon ci moom bam feebarut ci wàllu dund mooy mu fajoo gàncax yooyu tamit muy xob muy xas muy reen fajoo meññet moo ca gën in kulli samaraati ndax meññet yi dañoo complété la nekk ca reen ba xas ma xob ya ma nga ca meññet ma moo tax faju yooyu ba faju jeex fajoo meññet moo ci gën waaw donte yi des yëpp mën naa faj kon nit ki li gën ci ak dundam bu feebarut su feebaree moo gën ci ak dundam moo gën ci ak fajo waaw amul kenn nag kuy mucc ci feebar waaye nit bu fekkente ne yaramam mi ngi dund ni mu war a dundee feebaram mënta ñàkk waaye du ko sonal wala mu di ko rey ndax feebar sax reyut sabab la ci nit ki faatu waaye taxul mu rey nit ni nga xamee ne ki feebarut day faatu ki feebar noonu lay faatoo waaye sabab la ci ni feebar doone sabab ci nit ki mën a faatu noonu la amee yeneen sabab yu tax du faatu waaye kenn muccul ci feebar sunu borom nag tabaaraka wa taala maanaam ragalul kenn mbaa mu rus kenn bay làqatu ci ay tawat ngir faat la ku mu bëgg a faat mën na laa faat simplement ci lul benn feebar waaye mere nit ki jaam bi du tax mu teg ko feebar ngir faat ko bëgg ko du tax mu teg ko feebar ngir faat ko waaw bañ koo reyee këram du tax mu teg ko feebar ngir mu faatoo ca hôpital ba baa mu faatoo ca accident ya ay sabab la rek waaye yàlla ragalul kenn ba di ko dabu ku mu bëgg a rey dalay rey ci kenn mun ci dara sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne law sabara alqaatilu ala almaqtuuli la maata almaqtuulu fi saaxati ki jël fetal wala paaka wala jaasi wala yat wala xeer rey nit su ko rëytoo nit ko du weesu waxtu woowa kon loo gis sabab la ni mu amee ay sabab yu mën a tax nit ki faatu la am yeneen sabab yu tax nit ki wér doomu aadama dafa sant sunu borom dafa sant doomu aadama ngir mu góorgóorlu ci àddina ba dund bu baax wàcc fi ay gàncax def ca xikam mooy xam-xam buy tax nit ki mën a wér su feebaree mën a faju ndax kenn muccul ci feebar waaw amul kenn ku mën a mucc ci feebar waaye nag mën na gën a mettente mën na gën a ñàngante bu fekkente ne dunde woo ni nga war a dunde wala fajoo yi nga war a faju kon feebaru bopp yooyu dund ba ca gën bu dalee nit da nga yor xale mu am ay crise wala mu dem ba loolu yóbbe ko mu manqué nga xam ne du nit total dafa dese li ñu naan dafa manqué ay wiis te feebar yooyu nekk ci bopp lu ci bari tamit léeg-léeg ci butit yi lay tàmbalee ndax butit yi dañoo def direct signal ak cerveau bi bariwaana kuy taxawaaloo ci mbedd mi wala kuy waxtu wala yu mel noonu te fekk na microbe ba waral loola ci boppam ca mbàq ga la wala ca biir butit yi la moo tax nit ki war na segg bu baax li muy lekk ak li muy naan war na it seet la ca gën caa baax ëpp ci ay vitamine mu di ko dunde
kon feebaru yuur yooyu épilepsie yooyu bu dalee nit nañ ko wutal li ñu tuddee amande mooy laws defe naa italien yi danañ ko wooyee mandorla mais mooy amande moom nañ koy jël bu fekkee weesu na juróomi at ñu koy jox juróom-ñaari doom bés bu set bu fekkee ne amagul juróomi at nag nga xam ne fer na bët bu set na yéey benn nga xam ne dafa toll ci ñaari at wala fer daal ba keroog muy am ñeenti at bët bu set mën naa yéey benn bu xasee toll ci juróomi at mën na yéey benn suba benn ngoon su weesoo juróomi at nag mën nañ koy jox juróom-ñaari doom bët bu set mu di ko yéey ci biir semaine bi tamit lu mu gàtt war na ci yéey ñaari ngëp ci ndaamaraas muy kaajo muy saalu daaru kase yooyu ñuy lakk benn semaine war na ci yéey ñaari ngëp benn semaine bi war na ci yéey lu mu gàtt benn ngëp ci gerte kemb bu xonq yii mooy yi nga xam ne mënta ñàkk ki amee feebar bopp mu di ko jëfandikoo su bëggee wér loolu génn ci moom moo xam day crise moo xam day nelaw ak yeneen et cetera ndax yooyu du càggee ne rek dañuy def direct ca yuur ga dem faj ko déedéet ci butit yi lañuy tàmbalee waaw te loolu yëmul sax ci épilepsie yooyu ci feebar bopp yooyu waaye day dem ba téye nit ki ba du màgg nga xam ne ni mu waroon a màgge dafay des loolu day am day su koo xam ne at yim am ak màggam tollu ko day su xale bu du am ñaar fukki at ma période jëmu ju tuuti surtout ci wàllu jigéen ñi nga xam ne àgg na fi mu war a séyee waaye dafa tuuti loolu ñaareel ñàkk a màgg yooyu la koy téye ci butit yi la nekk butit yi mooy am ay picc waaw loolu na bu dee côté boobu tamit dara gënu ca garab ak dóobaali mooy faj ñooñu nga xam ne seen ñàkk a màgg gi ca butit yi la moo am ay picc subaa dóobaali garab xobi dóobaali la ñuy jëfandikoo pour loolu mën a deñ ba tey tamit bokk na ci li saafara feebaru bopp yooyu ndoxum koko nit ki di jëfandikoo ndoxum koko mooy da koy naan bët bu set bu naan benn kaas baax na su muntam bët bu set benn kaas tamit mu di ko am par ay bis bokk na ci li ñuy tuddee xaynul jumal mooy li ñuy tuddee koko aw xeet la ci koko boo ko gisee mook cerveau mook yuur ñoo nuroo mu di ko jëfandikoo lu baax ci bopp la lu baax ci yuur la lu baax ci xol la xaynul jumal boobu day mel ni mas naa ko fee publier ci fan yi ci ginnaaw waaw moom al jawsu la ko arab di wax aw xeet la ci garabu ko koy parce que garab yi dañoo bari ay façon boo ci jël da ngay gis boo xam ne fukki xeet la réew mu nekk ak ba muy am fii boo nee koko rek dañuy jàpp ne mooy bi suñu mbokki kii di jaay di ko yenn ci palaat yi loolu koko la mais am na yeneeni xeet yu bokkul te yëpp di koko waaye xaynul jamal boobu ab xeet la ci koko moom lañu tuddee al jaws ñamam woowu lu baax la ci xale yi amee feebar yu bopp muy yuur wala yu mel ba ci mag ñi ñëpp dañ ko war di jël bés bu set mu dale ko nag yeneen yi ci nekkaat te baax ci yaram kon di naan ndoxum koko waaye di lekk xeetu façon koko boobu baax na ci bokk na ca tamit jën kame feebar bopp dañ koy tànnal leen ci jën yi sardine mu di ko jëfandikoo wala jënu ngot yu mag yi wala nen yi jën yooyu jën day am ay nen ci biir naanam yooyu nañ koy saaf di ko jox lu ca baax la waaye bokk na ca neni ginaar mooy nenu ginaaru séq yi ginaar yu góor yu mag yi dañu am ay nen yu sew yu ne ci biir nan leen koy saafal di leen ko jox waaye bokk na ca féexu ginaar mooy ndaj mi ne ci kaw boobu tamit dañ ko war a dindi saaf ko di ko jox wala ñu lakk ko mu di ko fóon suba ngoon ci ñaame ay crise wala ñiy say wala saar yu mel noonu kon boobu foofu laa koy tënk ndax xataay waxtu wi beneen bi ci topp mooy wàllu neer yi mooy jafe-jafe sadiid yi nga xam ne xam naa ne maa ngi jégalu ndax appareil bi daa mel ni batterie bi li ci des bariwul te courant bi dafa coupé bu fu mu fay rek ñoo xam ne foofu la yem wàllu neer yi dañ ñu koy jàmbat bari na waaye neer moom li ëpp li koy indi mooy suukar consommer suukar su bari surtout bu neer yi xoosoo
koo gis tawati sadit sonal ko rek xamal ne sadit yi dafa xoos parce que sadit yi dafay mel ni benn përëm bu sew am benn tiwil bu ko wër maanaam benn tiwo bu ko encadré mu jaar ci biir lee day xoos te li koy xoos maanaam 80% yi suukar la kon nit ki ngay calcul li muy jël ci suukar lu baax ci yaram la lu baax ci yuur la lu baax ci organe la ndax moo ko sàmm waaye nag mu yam mu bañ a ëpp nit ki war nay contrôler saytu li muy jël ci suukar bis bu nekk lu ko mooy rek bu dundee tuuti mën naa am jafe-jafe neer boo gisee neer tawati sadit di bari léegi mooy li ñu consommé di ko jël ci suukar moo bëri te defuñ ci attention day dem xoos sadit yooyu donte am na leneen yu koy indi mais 80% yi suukar si la nit ki mën a am jafe-jafe neer fekk dafa jekk-jekki def benn faux pas maanaam toog rek jëkkit ni bërit jug wala na bërit sëgg wala jekk-jekki yëkkati lu diis ak doole wala xeet yu mel noonu loolu tamit mën na indi sadit jafe-jafe sadit boo xam subaa sadit bi day kepp mais bokkut ak sadit bu xoosu parce que sadit bu xoosu moo gën a garaaw bu kepp mais ki nga xam ne dafay jël suukar ba saditam yu xoosu kooku jafe-jafe sadit bi muy am neer bi muy am mooy gën a garaaw fopp ki nga xam ne ab saditam dafa kepp kon jafe-jafe neer am na yu bari yu koy waral loolu bokk na ci nga toog rek jóg ak doole wala nga sëgg ak doole wala nga yaru diis ba noppi sëgg wala nga jëkk jël lu diis forcé ko yooyu yëpp dafay indi maanaam tawati sadit mooy xeeti neer yëpp ngay dégg su boobaa bu dalee nit nag dëgg la dañ koy traité ci barab yu bari mais li ci gën mooy nit ki dellu ci gàncax ngir mën a faj jafe-jafe saditam yooyu waaw waaye nag lu sensible la ci opéré ñaare nga am jafe-jafe sadit ñu opéré la nga wér moom lu mën a mënta nekk waaye lu jafe la buñ la xasee opéré daanaka da nga faju sa diiru dund loolu tam nañ ci bàyyi xel waaw te nga am neer surtout ci ndigg yi ñu opéré ko nga continuer di am ay doom ak njaboot tamit lu jafe la du ma ne amul waaye lu jafe la ñu ma gis ñëpp ñu opéré te mootu ñu am doom kon fajir mi tamit lu jara seetaat la kon nit ki su dal dara na dellu ci gàncax yi ndax sunu borom dafa jàngale woon ne wa anbatna fiha min kulli zawjin bahijin tabsiratan ila axiril aaya ba àgg ci wax ne risqan lil xibaad wërsëg ci côté yëpp la ba ci lépp lu lay faj ci lu la yàlla wërsëgal la nga feebaru wér fajoo garab gàncax loolu ci wërsëgu sunu borom la bokk la bindal garab yi yàlla bind ko ci neen rek samp ko ci suuf si garab ak doomu aadama ñoo ànd te nag garab a ko fi jiitu ngir nit su ñëwee man cee faju man cee dund wal arda ba'da zalika dahaha axraja minha maaha wa marhaha wal jibala arsaha mataaxan lakum wali anxaamikum loolu sunu borom ko wax muy alxuraan ay aaya du ay sara du ay taraji du waxi kenn waxi sunu borom la subhanahu wa taala ngir nit xam ne suuf si yàlla tàllu ko ci ay caaxaan sampu fi garab yi ngir ne ay caaxaan pour nit man koo dunde ak juróom man cee dund kon ci am neer lan moo jiitu ci fajoom mooy nëw ba ca gën mooy mu wut garee sa xar garee su xar yi lu baax la ci faj neer nga di ko foroote ci sa ndigg ba mu tooy bu dee nag ci neer bi tàmbalee ci ndigg yi nga xam ne lay day def benn ndax ci yaxu di ginnaaw gi lay tàmbalee alhamdul fiqri wàcce ci ginnaaw def ñaari tracé bii jaar ci tànku càmmoñ bii jaar ci tànku ndeyjoor ñu wàcc ci suuf muy mel ni ak garab kooku bu ko mënee na wut deru xar yi ngay seen nga xam ne dangay dem wut deru xar boo xam day am karaw nga wut ci loolu mat ak ceinture comme ni ceinture Hizbut Tarqiyyah mel nga forote sa ndigg ba mu tooy ak diwu olive wala nga forote ko garisu xar ba mu tooy nga jël der boobu tàgg ko ci sa ndigg karaw yooyu dafa am ay liquide yu ko yàlla defaraale liquide yooyu dañuy am benn matière bu ciy bàyyi ko benn xeet dugg ci biir sidit yooyee defar ko kon garis sa xar lu ci baax la nañ ci bàyyi xel
am na ci ay composé mooy da ngay wut gareesu xar lu tolloog benn kaasu ci gareesu xar nga sotti ci marmet teg ko ci gaz wala taal wala cin ba mu ruy nga jël kuddu xorom pole gu mokk gu ndaw sotti ci jël kuddu xorom gu mokk nga sotti ci jël ñaari kuddi diwu olive ba ñett nga sotti ci wala nga wut ñaari kuddi diwu olive ak ñaari kuddu ci diwu koko nga sotti ci jaxase bam kii nga tegg bam sedd nga def ci sa pommade di ko forotewu suba ngoon tàmbali forote ndigg yépp ak tànk yi bokk na ci lay fej neer yooyu nga forotewu ak diwu olive tàmbale ci ndigg li ba ci ron tànk yi ba ci ndëggu yi nga jël xobu poftan lal ko ci suuf sol ay kawas fanaanoo wala ilaa boog boo xëy suba nga forote ba mu tooy nga jël xobi poftan lal ci suuf tànk bi yendoo ko waaye doo ca yam de dangay wut xasam ngéejaan nga jël ci benn xas kepp nga def ko ci baxalukaay nga def ci 1 litre baxal ko ba mu ñor nga xen ko am set di ko naan kaas suba ngoon bu jeexee nga baxalaat tàng moom ku koy faj danga ko ci boole moom xasum ngéejaan moomu. baneen ba ca topp mooy ngay togg laaxu salaan bokk na ci li gën a mën a faj tànk yu metti yu bàyyi ko ci wàllu sadit waxuma na tànk yu metti yoo xam ne problème mu suukar la bu dee problème mu suukar moom wutal xobu poftan rek say tànk buy metti nga xool ba xam ne suukar a ko waral wutal xobu poftan di ko laal ci suufu tànk bi booy tëdd te nga baxal xobi laurier di ko naan ak di jëfandikoo kànja. bu dee tànk yu metti nag nga xam ne problème mu neer la moom del togg laaxu salaan mooy jëlal ci ab sëqal ci xobi salaan yi wala ci banti salaan yi def ci cin def ci loola doy ab laax baxal ba mu baax nga xent ba mu set nga jël sànqal nga laax ci boo noppee di jëfandikoo laax boobu lu baax ci tànk yu metti la nañ ko bàyyi xel. bokk na ci liy faj wàllu tànk yu metti yooyu bàyyi ko ci sadiid yooyu mooy supp yeelu xaru gannaaw surtout tànk ginnaaw salla wa sallama alayhi llaahu fil ali wa sahbi wa man walaahu jàngale woon na ko surtout ci jigéen ñi seen problème mu sadiitu tànk yooyu nga xam ne day jàpp pooj bi wàcc ci suuf nañu jël yeeri xal suñ mënee am xar nag yépp xar la waaye xarum sàmm ca gën yeele ginnaaw yooyee nañ koy supp di ko jëfandikoo supp boo nag waxuñ ne lu ne nga def ko ci jimboog lu ne déedéet toggal bam ñor boo koy togg sax bu la neexee nga wut benn xasum wén benn xas ak takkub xasum kel toggaale ko lu baax ci tànk yu met la waaye lu baax la ci jafe-jafe sadid yooyu nañ ko bàyyi xel. naxoon tamit xar tànki gannaaw ya la féete ginnaaw ndawal googee tamit di ko lekk lu baax ci ay tànk yu metti la waaye nag rawat na garisu xar goo xam ne ca geen ga la xar geen gi ci ginnaaw buñ ko feesee garis ga fay nekk moom tamit di ko def pommade di ko forootewu ci ay ndigg ak ci ay tànk yu metti ci jafe-jafe sadid bokk ci yi gën a mën a faj neer. naka noonu tamit zanamu naaq maanaam li ñuy tuddee giléem jegeñ bi ci kaw garis googu ne foofu tamit bokk na ci yi faj neer nga di ko forooteewoo lu ci baax la waaye bokk na ca nga am fenugrec mooy li ñuy tuddee xulba nga xam ne danga koy def sunguf soosu dangay wut diw olive nga gaase ko mooy nga tooyale ko di ko foroote ci sa ndigg boo noppee jël deru xar boobu takk ko ci wala nga jël loo ko mën a takkee bokk na ci yi faj ndigg luy metti tànk yu metti jafe-jafe sadid. bu dee ci wàllu ndawal gi gën a baax ci ñi amee neer sciatique problème mu sadid mooy jafe-jafe sadid wala yax mooy ndawal ak lëg yàlla bindul dara bàyyi ko noonu lu mu bind rek dafa am xikam bu tax mooy xam-xam bu ci nekk bu mu jàngal doomu aadama ngir mu mën koo jëfandikoo. kon ndawal yooyu ndawal gi ci gën mooy ndawal ak lëg lu ko gën ci ndawale ci wàllu jafe-jafe sadid muy neer bariwut lu ko gën ci tawati baat yi put muy guwaatar bariwut te togg bam ñor nga lekk dong la nag waaye rawat na garis ak lëg nga amee ko fekk yaa ngi amee neer nga ko cay foroote day wér. waaw dundat yooyu yàlla bindu leen rek noonu dafa am lu mu ca denc dundat bu nekk am na lu mu baaxle loo xam ne nit a ko tax a jóg lu mu spécial
mooy loo xam da koo jagoo moom kese dara fekk ko ci. noonu nga koy fekk ci ñoom kaña ñoom siñeel yëpp te ñu ne dem ba dépassé ko ne duñ ko lekk. te moo day dangay gis koo xam du lekk kaña waaye poti jën yi moom yëpp lay lekk, poti sardin yi lépp lay lekk, mboolem lu ñuy kas muy xeeti saucisson yeeg ñoom seen day lekk rek, waaye kaña moom du ko lekk. te moo ne kaña day dara téewu koo dagan ak lu mën a lekk. te kaña tamit ñu bari nag dëkk gi muy dëkk ci foos yi mooy tax duñ ko def. fekk kaña lekkul ay dem àll, kaña fu sedd lay wër, day gas foos yi ci suuf wala ci wanag yi ci biir ngir wut lu sedd, waaye lekkul ay yooyu fa ne de. loolu ginaax yu ñuul yi ñoo koy lekk. moo ne ginaar gën a salte kaña foop. ginaaram day lekk sobe mais kaña du lekk sobe, dafay dëkk nag moom ngir tàmm ab seddaay lay wër ak fu mu dallu ba guddi mu mën a génn. waaye ginaar moom ci sobe la dëkk. ginaar day lekk ay dem àll, jalaala la, ci jalaala yi lañ ko boole, waaye teew nit ñaa ngi koy lekk de ak doole. mboolem yi ñuy liggéey yëpp di ko tëj nit ñi dañ koy lekk, waaye boo nee kaña ñu bañ. te moo ne kaña day lu ko gën ci tension bariwul, te moom dafa baaxle pancréas, moom la baaxle gàddaam bi segg suukar seeg xorom si, cër boobu nga xam ne ba paanee nit ki am jabet, moom la kaña baaxle. ndawal gépp a baax nag mais looloo ci raw. nga ñëw ci siñeel, moom dafa baaxle wàllu res. ngay lekk siñeel am jafe-jafe foie, xeeti tawat hépatique yii A beeg B beeg C beeg ci yam doo ko gis ndax resam woo mu baaxle ak la ci ajuwaat lépp muy der ba muy ndawal ga. waaye dafa moom res la baaxle torop. waaw lekk siñeel ba sa biir fees ñu ne kii ka tawati biir a ko rey, ah duñ ko miin de. néew mën a amut ndax lu amut waaye nag li muy am doo ko gis lu bëgg na gën a bare. kon yooyu yàlla bindu leen bàyyi loolu moo nekk ci ndundat yëpp ba ci mbëtt ak yëpp. waaw bu ci nekk soo waxee la xikam ba ca nekk wala la ca ne ci xam-xam ci lu nit mën a jëfandikoo ñëpp danaan xam ma ko woon te ba du seen ñu ngi koy bàyyi muy jàll. waaw mbëtt noonu la mel, tey barwaane lu ñuy jàmbat ci kër yi te mën na koo dindi. ci jigéen ñi te am doom la même chose. waaw ci góor ñi tële naka si kasaalik te ñu ci bari xalaatuñ ko lekk. waaye pot ya ñi kas tubaab bi di ko liggéey ñu koy jaay ci jaayukaay yi moom nit ñi dañuy dóor rek. waaw nit ñi lekk beurre, saucisson, poti sardin yi, poti ndawal yi ak xeet yooyu noonu, waaye duñ lekk kaña, duñ lekk siñeel, duñ lekk mbët. mais loolu ndawal yooyu nga xam ne yàlla ko bind ngir doomu aadama man koo jariñoo, soo fi bàyyee tamit da ngay lekk lu ko yées. kon ki bëgg a wér moo war a xam li mu war a dundee mu dem dunde ko. wàllu neer yooyu muy tawat yooyu moom foofu laa koy tëj, des nañu bari nag waaye loolu defe naa doy na ci sëkk. ma ñëw ci bi ñuy tëjee waxtaan wi muy wàllu li ñu tudde tahdiidu nasli, te mooy wàllu planique yi ñuy def nga xam ne dañuy dem ci kër docteur ñu leen koy defal. c'est très dangereux. képp ku ko def la lay dal ci ay feebar yow doo ko xam, ndax lu yàlla ne dana génn nga ne ko du génn, la cay topp ku ne xam na ko. li yàlla def denc ci sa yaram mu war a génn nga ne ko yow loolu du génn, moo tax képp ku def planique da nga feebar. feebar yu baree lay dal. am na bés moo xam balaa planique bii dañ la moo xam dañu barab, waaye bis dana ñëw ay feebar dikk la yoo xam ne mooy jeexitoo ci planique boobu nga def. waaw ndax doomu aadama li ko yàlla jox ci xam-xam ci xikma ak liñ jàng ci wàllu science, nit yi mën a jëfandikoo ngir mën a def planique solal am juróom kenn xamul nu mu toll, waaye dañ ko fee ba. garab yi loolu rek lay jariñ. bokk na ca yooye donte mënuñu tudd yëpp mooy naanaa bii ngay seen, naanaa ordinaire bi mën nañ koo jëfandikoo ngir soreel am njur. ginnaaw nag laneen la ca nekk nga xam ne nit ñi dañuy mën a faj dara xam ko ba noppi ba ko noonu.
dañu ko xam day am doom yu jege te moo ne luñ mën a mu dem def planique ngir ne doom li mu am doom daa jege ana borom këram. am na ay yoon yu bari yu mën a jëfandikoo bi yooyu amagul ca jamono ñu tedd ñu baax ñi sax dañ ko daan jëfandikoo. ana yi tubaab yi liggéey ñu mën koo jariñoo tey boo yoree soxna te muy neef danga koy sol dara newu ci ndax balay nekk doom xam nga li ñuy tuddee roy doom dafa am ci jamono yi saxaaba ya ñu toog di waxtaan ñu ne daal di séeg sa soxna sa ndox di génne nga tuur ko loolu rey doom la. Seydina Ali ne leen déedéet balay mën a nekk rey doom day fekk mu jaar ci condition yi yàlla wax mooy ndox mi dem na wala xañaa yi dem nañ ba dugg ci butitu njurukaay gi ba tàmbalee nekk doom ñu fexe ba génne ko mooy yàq ëmb subaa la nit ki rey doom. nit ku yàq ëmb rek rey nga doom mooy rey nga nit. waaye li feek ñaari walax njaani góor gi ñëwul fekk si walax njaanu jigéen gi muy moo xam x si góor gi la wala y gi góor gi moo ñëw fekk si x si jigéen gi bu ñu ci mën a doon ba mu tàmbalee jël ëmb nga xam ne lii moom léegi day nekk doom ba dugg fu mu war a dugg ba placé bu xasee placé moom képp ku ko yàq rey nga nit. ñee li fekk àggagul foofu du dara kum neex def ko. kon yi àdduna dem ba agsi ci nga yor soxna muy neef danga koy def moo gën planique. day ko xam day yebal soxna mu dem def planique te mën na jëfandikoo protection yi ñuy liggéey mais du ko def te xamu ne planique ba muy def da koy rey ay tawat la koy juróom yoo xam ne du ko mën a faj. léegi naanaa bii ngi seen nit mën na koo jël jigéen bu fekkente ne balaa ànd ak borom këram jël na xobi naanaa ju tooy ji naanaa ordinaire bi nga xëy da koy tucc ba mokk mu def ko ci kanam ab diir door a sëy mën naa solal njur mi sëy boobu mën na caa bañ a sosu te naanaa ni mu yombee nga xam ne am na ci marché bi kon lu ñu mën a jëfandikoo la. beneen bi ci topp mooy xorom polle. foofu nan lañ koy jëfandikoo mooy jigéen bu tolloo ci gis régal ba set suur bi mu sete mu tàmbali bët bu set mu wan benn doomu xorom polle ba mat fanweeri fan kooku am juróom dana sore far force mën a toog diir bu yàgg sax du am doom. gis nga li lay wane xam-xam ni mu yaatoo ki nga xam dafay jëfandikoo xorom polle boobu ngir bañ a am doom dem ba amatul doom mu dem ba yàgg mu bëgg doom nan lay def su boobaa dafay jëfandikoo gareesi xar bu ñu togg ngir am doom. maraqu da ni lañ koy tudde mooy booy togg ndawalu xar ba mu toll ci ñoom dam benn diw bu soon buy taa ci kaw loolu lay ton di ko lekk di ko jël par kudd suba day daal di mën a amaat doom. bu xëti mën na ko bu ginaar ordinaire mën na ko waaye rawat na bu xar. waaw waaye ki bëgg a solal am juróom moom bu gisee deret ba set suur bi mu sete rek lay tàmbali bët bu set mu wan benn doomu xorom polle da koy wan du ko yëy ba mat fanweeri fan. ku ci bëgg luy gën a yaatu mën ngaa dellu ci téere bi ñuy tuddee Kasfu Rumus fi bayaanil ahsaab ak ci yeneen téere yu bari loolu bokk na ci. garabu niim yi ngay seen mën nañ koo jëfandikoo te même xorom polle boobu sax dañ koy jëfandikoo ngir bañ a am doom dañ koy jëfandikoo ngir am doom ci même benn gàncax bi mooy kit am doom të na wut xorom polle def ko sunguf su xëyee jël ci benn kudd gu ndaw def ci kaasu ndox bu tàng boole ko meew mu baax nag laa wax di ko naan def ko traitement mën na koo tax mu mën a am doom te soo demee bañ a am doom nga jëfandikoo yoon wale. garabu niim yi ngay seen donte amul meññeet moo xam ne dañ koy lekk muy neex waaye dañ ciy faju muy ci xob yi muy ci doom yi muy ci diw bi surtout diwam boobu mën nañ koo jëfandikoo ngir def planique te du tee nit ki te yi ñu wax yëpp ci garabu naturel bu ko nit ki defee ngir planique teew day gis régal. waaye bu dee beneen planique nga def nag boobu te yooyu nag nga xam ne dañ koo def ne su boobaa moom doo gis régal te subaa loolu mooy indi tawat si. yu bari yoo xam ne li ci xam-xam jàngale dafa doy sëkk nit ñi waaye dañ ko fee ba dem jëfandikoo waneen yoon woo xam ne loolu mën na indi ay feebar yu bari yu kenn mënta lijjanti. waaw ñu ngi nuyu ñëpp di siyaari ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiq. danañ ci del si wàllu gën a yaatu ci wàllu yeneen yi xam-xam jàngale ci ki bëgg a def planique te defe ko ci gàncax naturel
man koo defal boppam te du ci fere dara ndax lépp garab yaa ngi fii. ci wàllu iblis bi ñu waxtaane, ci wàllu feebaru neer yi ñu waxtaan yëpp dañu ko dolliwaat incha allah. di nuyu ñépp rek ci turu soxna Mariama mu baax mi, di siyaare sëriñ Mahamadan Fall, sëriñ Xalil, ñépp rek bàyyiwuma kenn. maa ngi jël nuyoo bi yépp di ko teg ci loxol soxna Mariama mu jottalil mu ko ñépp. waaw te ngeen koy jox addiya nag, di leen ko jox addiya. waaw ñu ngi dellu di Tuubaa di yeesal sunu taalibe ak sunu cofeel ci Mawlana Abdullahi wa Xaadimi Rasuulihi sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.